Bonsoir, assalamualaikum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dal leen jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo bi day ñëw wax si li nga xam ne moo di Green Card muy ça veut dire que mooy loterie DVD avant ñuy commencer vidéo bi nag day ñëw wax leeral lan mooy Green Card ak Green Card yéen important la am si ki nga xam ne moo di mooy ki nga xam ne voilà am na ko Green Card ku ne xam ne ki nga xam ne moo di États-Unis à chaque at dañuy def day def loterie ça veut dire que day may lu toll ak 55 000 wala 60 000 cartes yoo xam ne ay Green Card la Green Card yooyu boo ko amee dina la mën a permettre nga vivre aux États-Unis dina la mën a permettre ngay def nga étudier États-Unis dina mën a permettre tamit nga def bépp lépp loo xam ne ki nga xam ne may nekk may ngi dund États-Unis ma ngay def rek Green Card boo ko amee dina leen permettre nga def la dina la mën a permettre aussi bu fekkee ne da nga nekk exemple da nga nekk Sénégal nga bëgg a def États-Unis di conditions yi nga xam moom leen a tegal conditions yu métti Green Card boo ko amee da nga mën a dem États-Unis si li yomb te doo am benn problème voilà pour yéen ñi nga xam ne nag yéen a ngi def inscription bi ñu leen ñu refuser parfois da ngay gis koo xam par 2020 day def inscription ñu révisé ko mu ñëwaat 2021 mu defaat ñu révisé ko t'inquiète pas loolu nag si février bi dina la wax lan moo ko waral ak nag ngay def ba rek loolu pour yéen ñi nga xam ne tamit yéen a ngi def inscription bi mënoo leen fexe ba passe inscription bi bu ngeen di contacter ngeen avant ñu seen numéro téléphone wala seen email dina leen defal inscription bi voilà c'est très simple léegi day dem suñu téléphone ñu wax nag ngay def ba inscrire si nga xam moo di Green Card DVD voilà DVD loterie bi par exemple bu fekkee Android nga da ngay dem sa Google Chrome bu fekkee iPhone nga dem si li nga xam moo di sa Safari léegi voilà léegi bu ñu ñëwee suñu Safari léegi voilà léegi ñu xaar ñu actualiser page bi léegi ñu actualiser page bi voilà léegi dañuy dem si barre de recherche bi léegi ñu tapé dv programme point stat point gov ça veut dire que point gouvernement mais comme ñu ngi ko bindee noonu nga ko utiliser voilà da ngay def dv programme point stat point gov dina lien bi première description bi si suuf vidéo bi boo cliquer directement dina la yóbbu page bi nga xam ne moom la ñu waaj a dugg léegi bu tëjee ko page bi la leen di léegi bu fekkee ne yow maîtrise anglais bi mën nga dem sa bu fekkee Android ngay utiliser da ngay dem si 3 points nga def nga def changement langue bu fekkee ne iPhone ngay utiliser nga ñëw si 2A yooyu nga ñëw traduire en français léegi boo cliquer traduire en français da lay indil page bi en français pour bu fekkee ne maîtrise anglais bi léegi page bi bu tëjee ko fii la indil voilà léegi voilà léegi première maam yëpp amul important da lay wax ne boo ko cliquer bu fekkee ne xamagoo ko yenn condition lay tegal si instruction DV bi ak yenn condition mu am si li nga xam moo di exemple photo bi pour voilà pour boo ko bëggee xam nga dem xool nga jël sa temps nga lire ko pare mais bu fekkee na nga bëgg def inscription bi da ngay ñëw fu mu la defal commencer l'entrée voilà mais nag avant ngay commencer l'entrée comme exemple yooyu mu leen jox da nga war a dem xool nga jël sa temps nga lire ko xool yenn condition ak yenn sart la li nga xam ne moo di programme bi teg léegi boo cliquer commencer l'entrée voilà léegi image bi mu la defal moom ngay dugal fii image bi mu la defal moom ngay dugal sa kaw nag texte yi ñëw du bokk même texte bi bu lu mën indi fii rek moom da nga koy remplir si biir da ngay xool li mu ko bindee nga remplir ko si biir case bi voilà léegi ñu ba soumettre une fois nga cliquer soumettre voilà page bi mooy tëjeeku léegi ñu yóbbu page bi en français léegi da lay poser 14 questions première mu la sa sant nom de famille après mu laaj la prénom deuxième prénom bu fekk amoo deuxième prénom mën nga cliquer pas de deuxième prénom genre nga def homme bu fekkee ne góor ga nga def mois bi nga xam moom date de naissance nga def mois bi par exemple 12e mois le 12e mois mooy 12 journée bi nga def le 18 ça veut dire que ba journée bu mu tombé nga def le 18 année bi nga ñëw def 2001 par exemple rek sa date de naissance moom ngay remplir fii ça veut dire day nekk le 18 décembre 2001 le 18 12e mois 2001 ville où ne ñu def Dakar fekk na xamoo ville bi xamoo nga juddoo mën nga def ville inconnue pays où vous êtes né léegi ñu def Sénégal pays où vous êtes né ñu def Sénégal ñu xool Sénégal léegi ñu xool Sénégal une fois nga gis Sénégal nga voilà léegi ñu def Sénégal léegi mu def voilà pays d'admissibilité au programme DV
voilà maam dalay wax pays bi xam moom nga choisir fii bu fekkee ne si DV bi DV bi nga xam moom nga bëgg a def même pays boobu moom nga utiliser léegi da ngay ñëw def non nga dem xoolaat nga doon xoolaat pays bi nga xam moom nga defoon Sénégal ñu xoolaat Sénégal ñu cliquer Sénégal léegi photographie d'entrant le problème bu bari nag ñu bari nag problème bii la muy problème photo bi léegi avant que ñuy dem dugal photo bi dañ leen wax exemple photo yi nga xam ne ñoom DVD bi moom la soxla pour nga dugal ko exemple photo yi lañ ne wan leen ko nii léegi ñu xaar mu tijjeeku ñu bari nag problème bi donc lay mooy tax duñ mën a def seen inscription bi parce que photo bi mu la laaj boo ko dugalee inscription bi doo ko mën a passé voilà léegi ñu xaar mu tijjeeku waaw léegi par exemple bu wàccee ba suuf voilà léegi comme genre photo yi ñoom moom lañ mën a accepté première bi photo bi dafa war a doon photo boo xam ne photo bu leer lay doon photo bi si ginnaaw warta am grain warta am yéen beneen couleur boo xam ne nekkul blanc même photo bi dafa war a jël 600 fois 600 pixels sur 120 pixels maanaam photo bi yooyu yëpp da ko war a composé moom may tax ñu mën accepter sa demande d'inscription voilà bu ngeen gisee photo yi nga xam ne ñu def croix bi ça veut dire que photo yu mel ni boo ko dugalee ñoom dañ koy rejeté photo parce que photo yi baaxul ñu daal photo bi ñu soxla mooy photo boo xam dafay am fond blanc photo bi day jël caractère yi nga xam moom lañu soxla muy 600 sur 600 pixels bi voilà maam arrière plan bi tamit warut doon arrière plan boo xam ne nekkul beneen boo xam ne nekkul blanc par exemple ñun ñu jël suñu benn exemple ñu jël suñu benn photo fii rek par exemple ñu bës choisir léegi ñu bës ñu ñëw si adresse postale bii nag facultatif ça veut dire que bu la neex nga def bu la mënta ñàkk léegi ñëw ligne 1 ñu def Dakar ligne d'adresse 2 ñu def Dakar facultatif la moom it bu la neex nga def ko bu la neex bañ koo def ville ñu def Dakar district comme tey waaw ñu def Dakar code postal wala bu fekkee ne xamoo sa code postal ma nga def pas de code postal voilà léegi ne ñu ñëw xool Sénégal voilà muy ban dëkk nga nekk ni actuellement voilà ba ñu ne defaat Sénégal voilà léegi ñu xool Sénégal muy dëkk bi nga xam ne moom nga nekk ni actuellement numéro de téléphone moom it facultatif la ça veut dire que bu la neex nga def bu la neex mën ko def mais le plus important c'est obligatoire nag mooy adresse email bi parce que bu nee ba information wax na moom si am nañ ko rek adresse email bi lañ la war a envoyé moo tax ñuy def la numéro bi bu la neex nga def ko bu la neexee nga mën ko bañ ko def facultatif la léegi ñu def suñu adresse email léegi ñu bës confirmer léegi ñu confirmer adresse email bi léegi ñu confirmer ko léegi ñu confirmer adresse email bi on a 11 questions léegi mu des 3 questions léegi dugal nañu adresse email ba pare voilà léegi au lieu que ñuy def école primaire bi voilà mu ne la quel est le plus haut niveau d'éducation que vous avez atteint à ce jour voilà mën nañu def maîtriser voilà yaa xool ban éducation nga bëgg a jël ñun par exemple ñu jël maîtriser voilà quel est votre état matrimonial actuel non marié ça veut dire que célibataire voilà les 14e question bi nombre d'enfants ñu def 0 voilà léegi ñu bës continuer une fois boobu c'est continuer page bi la lay jël bu fekkee ne accepté na ko mais bu fekk accepté woo ko da nga gis problème boo am rek dala ko bindal si ko wax le problème boobu moom nga war a dem corriger ko léegi boobu c'est voilà une fois boobu c'est confirmé léegi fii la information yi nga xam ne moom nga defoon
voilà moom nga rempli woon moom da la koy indilaat fii par exemple information yi nga xam ne defoon ko da lay information léegi boo wàccee ba xool sa information nga dugal normal wala normalul voilà léegi danañ ñëw ba soumettre bu fekkee am na yeneen loo si bëgg modifier rek mën ngaa bës retour à la partie 1 nga dem modifier ko léegi boo une fois boo bësee fii rek voilà léegi ma ngi lay wax bravo sa inscription bi avant nga ko li nga xam moo di DVD programme léegi nag nga def da ngay def imprimer wala nga def capture d'écran pour fi mu la defal numéro de confirmation bii nga xam ne moom la defal nga garder ko une fois nga dem ba résultat yi génn ba loterie bi génn code de confirmation moo la benn période nga xam-xam sama si jàll na wala jàllut jaa ngeen def sama gars yi